fatali wat len pour ñu taamu delu wat tukki ci jikko yoy nga xamanteni Abdul Hamid tuddu nako legi ci kaddu Seydi Hadj Malik mudi fukki jikko yo xamanteni bu amul bo moytul sunu pinc da fay neurmelu yal nañu ci yalla mussel ñu bëgg la wax rek ni le ministre bi lepp lo xamanteni dafa concerner réussite gamu gi sur le plan sécuritaire, sur le plan de la santé, sur le plan de l'hygiène, qu'on est xamna ni nawet lañuy jënkontel té nawet ku ko tuddu tudalé taw ba ngelaw ba naaj wu tang wala fièvre wala jangoro yiram té boba sunu continent mu ngi confronté wu ci ay jangoro yu walé wax nañ ni lepp lu aju ci walu wowo avec le ministère de la santé taxaw nañu taxaway bu gëna rafet dans le domaine de la sécurité limu déployé ci ay agents yo xamanteni borom ni tenu lañu ci walu police ak gendarmerie and ko ak armée bi tabarakallah yaatuna lol pour lu mën rek téru dalal ak faganiku lu jëm ci walu ka arangé ci geejgi barina barina lol té lolou metti na ci xolu sénégalais yi yépp sunu réew ñokoy défaral sunu bop té réew mi dafa soxla ndaw yi lolou yité président la yité mbolém gouvernement bi la señ bi yitu réew mi mu ngi fatali wa réew mi yépp ñu gëna fonk kilifa diiné yi ak di leen wax ni ne ku ci nek na war maal ngëm ngëmu keneen ki ndax loolu mooy rattaxal sunu diggante loolu mooy taaral sunu nekkin fii ci réew mi ak ba ci bitim réew it sëñ bi ci turu président de la république mu ngi ñaanal xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour yàlla may ko fan wu gudd te ànd ak wér di sakku tamit mu ñaanal réew mi yàlla saxal fi jàmm ak dal président mu ngi sakku ci waay juram soppeem mu ñaanal ko yàlla yàlla jàppale ko ba mu àggale yeneen ci réew mi